asalaamaaleykum daleen ak jàmm ci seen première vidéo wala premier épisode seen émission waxtaanu koor ci biir tool ak tontu question tey ñu fas yéene ànd ak yéen ak suñu benn oustaz lu jëm ci wàllum lan mooy koor lu waral koor ak lan moo tax yàlla suñu borom farataal koor laata booba dama leen di bàyyi ak suñu oustaz mu nuyoo oustaz ñu ngi lay nuyu. waaleykum salaam wa rahmatullah wa barakaatu ñu ngi lay fay di nuyu képp koo xam te ni yaa ngi seetaan vidéo bi. jërëjëf oustaz nuyu bi am na solo léegi laa teñ ci xuus dama leen di ñaan bu fekkee ne ko bees nga ci compte bi laalal plus bi nga abonné ngir yeneen i vidéo oustaz comme niñ ko waxee ci ndorteel gi lan mooy koor suñ ko waxee mooy lan. waaw suñu waxee koor ci boppam dafa nekk moo boo xam ne moo arab la ñu koy wax as-sawmu nag dafa am ci luxa ak sharia suñuy wax ci luxa li muy signifié ci luxa mooy as-sumtu wal imtina maanaam noppi ak bàyyi. li signifié que ne baatu sawmu la muy firi ci luxa mooy noppi. bokk na ci soo demee ci suratul Maryam ginnaaw bi yàlla suñu borom joxe sayyidatuna Maryam kéemtaan mu wandu lool ëmb yonent yàlla Isa def ko wax ne yow Maryam saa yoo gisee nit bul wax ak moom dara wax ko ne man dama dige ak suñu borom dogu ak moom ko ne damay noppi duma wax ak kenn. fa imma tarayna min al basari ahadan fa quli inni nazartu lirrahmani sawman falan ukallima al yawma insiyan maanaam saa yoo gisee nit ku monti doon wax ko ne dama dogu ak suñu borom noppi asawmu fii nii donc la muy signifié mooy noppi silence signifié wul koor fii nii. bu dee ñaareel bi nag muy ci sariya maanaam asawmu ci sariya mooy al imtinaaw anil akli wa surbi min tuluu al fajri ila ghurubi shams bi niyyati taabud lillahi taala maanaam soo demee ci sariya liy woor mooy bàyyi lekk ak naan ak lépp loo xamante ni nii day yàqu koor ak lépp loo xamante ni day yàqu koor ba jant bi di fenc ak booba muy so mais nag en condition nga yéene ci jaamu yàlla parce que lépp loo war a def dafa war a ànd ak yéene innamal a'malu binniyaat maanaam bépp jëf booy def dafa war a ànd ak yéene. léegi koor moom dafa nekk loo xamante ni farata la ndax dafa bokk ci ponki islam yi ndax xadis bi nga xamante ni nii moom la ñuy wax que ne pilier islam yi juróom la moom mu nga ca biir mu ne buniyal islaamu ala xamsin shahadatu an la ilaha illallah wa anna muhammad rasulu wa iqami salat wa ita zakat wa sawmu ramadan lañ ca teg avant dernière ba donc mu nekk loo xamante ni nii képp koo xamante ni ak jullit nga bëgg a motal sa ponki islam dañ ka caa war a boole muy sawmu ramadan woor weeru koor mais nag ci ki ko mën. oustaz tontu bi am na solo léegi dañuy jàll ci ñaareelu question bi mooy lan moo waral yàlla farataal koor si ñun ak lan moo tax ñuy woor. yàlla lan moo tax mu farataal koor si ñun loolu ay question la yoo xam te ne nii loolu mën nga ci tontu ay question yu bëri parce que yàlla suñu borom su fekkee ne dafa farataal koor si ñun dafa bëgg ñu làmboo ay jikko yu baax ay jikko yu bëri bokk na ci mooy taqwa maanaam ragal yàlla la koy firndee rek mooy ci aya bi ma wax sànq soo demee ba ci mujjanteel ba mooy la'allakum tattaqoon ngir ngeen ragal yàlla suñu borom parce que koor dafa nekk loo xam te ni yow du sa digganteeg nit ki mais sa digganteeg sa borom la nga bàyyi lekk bàyyi naan weet yow kese gis que ne yow mën nga naan mën nga lekk mais doo ko def parce que da ngay ragal yàlla suñu borom a taqwa te nit ki mënul am jikko boo xamante ne nii jikko bu mag la jikko bu rëy la jikko bu baax la ci kaw àdduna lu dul taqwa maanaam ragal yàlla bokk na ci jikko yi nga xamante ni ñoo gën a kawe. bokk na ci tamit li nga xamante ne nii mën nañ ko jëlee ci li tax yàlla suñu borom farataal koor si ñun mooy que ne yow su fekkente ne da ngay woor sa diggante ak fuqara yi mooy faqir yi ak miskin yi di nga am ñeewantal si ñoom parce que su fekkente ne da nga woor ba ñuy salaatu nga bàyyi lekk bàyyi naan ba timis heure ndogu nga gis ko ne yow heure boobu noonu ak diire boobu noonu yëpp nga xiif ci marci am na ay nit yoo xamante ni nii ay fuqara la ñu woon wala ay miskin daanuñu woon lekk yow ni nga daan lekkee ba rek ñoom dañ daan xiif diiru atub lëm wala sax lu ko ëpp yow yàlla suñu borom wax la ko nga bàyyi lekk ak naan ci weer nga xool fàttaliku xam ko ne ñii kat lañ daan daj lu metti la woon ñeewental boobu noonu ngay am si ñoom loolu ay ngeneen la loo xam te ni bokk na ci li tax yàlla suñu borom farataal koor si ñun. woor weeru koor tamit mën nañ jàpp que ne ab jaamu yàlla la mais jaamu yàlla bu secret la parce que sa digganteeg sa borom la du sa digganteeg nit ñi parce que nit mën nga jaamu sa diggante ak nit ñi jaamu ci yàlla jaamu yàlla sa diggante ak moom weeru koor ci la bokk. suñu borom moo wax ci hadisul qudsi ne sawmu lii wa ana ujzi bihi maanaam man maa moom woor weeru koor te man maa koy fay donc du ma sàmba du ma demba la ñuy waraluñu kenn ku dul suñu bopp yàlla nag moom moo ko moom te moom aussi moom mooy fay ki nga xam te ni moom moo koy woor donc weeru koor nekk ay ngëneel yu bëri yoo xam te ni nii maanaam sooy lim li tax sax yàlla suñu borom daal di koy farataal si ñun bëri na ci ay ngëneel. jërëjëf oustaz kon thème bi jeex na yaakaar naa am na yoo xam te ni kiy déglu mën na ko ci jëlee ci ay leçons dañuy jàll ci tontu laaj
tey nag benn laaj dañu am muy benn question ñi leen di fàttali képp ku am question mën nga ko bàyyi ci commentaire yi oustaz kii day laajte boo xam ki nga xamante ni dafa tëdd ci bëccëgu koor maanaam jàpp midi 1h 2h gént di sëy bu am lu génn ci moom kooku noonu kooram day yàqu am déet. ki nga xamante ni dafa woor dem tëdd nelaw ay boori midi comme ni ñu ko waxee bëccëg gént di def naka sudul noonu comme ni ñu ko mën a waxee sëy bu am lu génn ci moom mais li génn ci moom su fekkente ne daf ko leer ne loolu noonu maniyu la su boobaa moom day dem mu sangu farata continuer kooram mais du côté après koor gi moom day fay bés boobu noonu mais su fekkente ne li génn ci moom masiyu la su boobaa mën na dem mu raxas ko rek après mu continuer li nga xamante ni mooy kooram te aussi fay du ko ci fekk mais nag su fekkente ne moom dafa génne maniyu moom moo ko tey nekk di caaxaan wala ngay seetaan naka sudul noona ba loolu noonu am su boobaa nag yow moom beneen daan dina tegu si yow dinañ ci ñëw ci yeneen vidéo su boobaa ngeen gën a xam lan mooy waral nit ki def kafaara maanaam woor ay ñaari weer yu tegaloo wala ñaari fan juste parce que yow da nga am benn njuumte boo def wala loo def nga tey ko donc gars yi abonné leen ci compte bi di leen jox dig daje ba beneen vidéo incha allah. jërë ngeen jëf egsi nañu ci cappaandaw gi foofu lañ koy burale yëkkati jotaay bi di leen jox dig daje ba beneen vidéo donc bu leen fàttee ngeen abonné commentaire wax seen xalaat naka ngeen ko gisee ku am question aussi mën nga ko bàyyi ci commentaire yi incha allah dinañ la indil tontu bi.